illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamour Ndaw kon kaddu gi jaar ci yow jot lu ci sax Basiru Fall mi nga xam ne mooy Basiru Fall cokke mu sëñ sax cokke te léppam di sëñ Basiru Fall alxuraan moo ko yar moo ko tërbiye moo ko melal ni mel moom desalu ko dara ci wàllu sayir bati bi nag mu nga xam ne moom la ci nekk moom xam ne ni ko tawlu waaye ñëw fii nag moom sant na ci yàlla bu baax a baax mu jotli kàddu ñu jëm ci sëñ Ngunda Fall sëñ Basiru Fall alxuraan ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi te wéral ko ba loolu yéen ma naaloon mu àggaleel ko ba àggaleel naa li boppam yi bis fii nag de bisu wax ne moom bisum ngërëm la bisu ñëpp la waaye nag bisu sëñ Basiru Fall alxuraan moom la yàlla dogal mu di ñu ca loxoom ndax bisu njëkkee feeñ booba si mu demin taafi ne ci jëwri maam Cheikh Fall yi bu ñëwee wax ko itam suñu da ko wax ne ko loolu jàpp ko te téye ko ñun kon ndigalam mooy doxal bis bi ba nekk agsi fii danañ ko tiyaawoon ay yoon te waxtu bu ne dañ ci yemoon dafay teew yi yàlla ko leen dem wàcc itam fi mu nekkee sëñ Cheikh jëm itam ndax waxtu bis bu ñëwee rek na ko si mu dem joxe woon ndigalal lañ koy joxaat ndigal yi mu yeesal ko ci moom booba léegi nag amul tànk ginnaaw tànk nag làmm boobu tey yokk na ko yokk goo xam ne moom gën a xam ne ni léegi dañ na àdduna ji yëpp jël na kër Serigne Fall waaye àdduna la daj ñëpp koy fekkee léegi di ko magal kon nag noo ngi ñaan sa borom bis bii nu jëm bis bu ñu mës a def mu ànd ak barke te ànd ak ngërëm yàlla na ko bii fawxa yàlla na ci yàlla yiboo jàmm man nag maa ngi ci woo sama bopp di soññ murid yëpp ñu teew si rawatina nag ku yaakaar sax mu dem di nag waa kër si mu dem di ñëpp daal suñu maa ngi leen soññ ngeen faw te wàcc ñu bis bi kat bisu sëñ moo demin daa ndax moo joxoon ndigal sëñ Basiru Fall alxuraan mu jàpp ko bu ñu ànd ñibbi àjjana sëñ Ngunda Fall dese ko rek ñu dénk ko mu yor ko kon nag suñu bisu bàyyee suñu bisu sëriñ la suñu bisu maama kon nag noo ci fas yéene teew di ci teewaale murid yëpp di ñaan murid yëpp nu ñu wàcc te ñëw ji góor a jigéen mag a ndaw bisu boo xam ne daal bisu sant yàlla la ndax bisu ngërëm moom bisu sant yàlla la ñu sëñ Tuubaa wootee woon ci Tuubaa gi daal bisu sant yàlla waaye bisu bi itam bisu sant yàlla ndax bisu sëñ Tuubaa Cheikh Fall amoon ngërëm ci sëñ Tuubaa loolu bisu sant la ndax bisu xéewal la bisu mucc la bisu barke la kon nag ñaan sa borom rek ñu yàgg gën koo mot yàgg ko def lool su nga noo ngi sant sañ ko baax na ci taxawaay bi ak teewaay gi ak melokaan yi ndax li amul looy moom gis na mu téye ko muy ak taalibe bi rek fi ne waaye leen néew fi mosul wax leneen loolu itam ak taalibe bi daal lan gis ci moom ak taalibe bi itam mooy alal tey ak alal ëllëg mu ko xasee am rek am nga lépp waaye ko amul nag c'est wala say waa di wuti tax ne amagoo kon nag ginnaaw am na ko nag yàlla na ko sama borom barkeelal te dimbali ba naam ko nii itam di barkeelal kon nag jërë ngeen jëf sëñ Mamour kon bis baa ngoog ni ko murid yëpp yëg rek te jàpp ko dafa si ko téye nañ ko ndaw nañ ko téye woon rek ca kanam rek barke Serigne Fall barke sëñ Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul barke sëñ Amdi Xadi Fall maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.